asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi safoo ànd ak ñun si suñu chaîne YouTube bi di ëttu diine ji ñi ngi amati mbégte ak kontante tabarakallahu ñëw jàkkaarloo ak yéen indi leen ay secret yoo xam ni lépp day aju si alquranul karim ndax wax naa la ba tey ni alquran lépp la man ndax suñu borom subhanahu wa taala jamono ji nga xamante ne bi noonu sonal nañu yonent bi di ko liggéey ak di ko catoog di ko indil ay musiba yu nekk yàlla indil ko ay aaya si alquran ni ko aaya yi kat boo ko jëfandikoo comme ni ma la ko waxee di nga mucc si ay noon di nga mucc si ay bët di nga mucc si ay liggéey boo xamante ni bi liggéey bu bon la bokk na si aaya yooyu qaala Muusaa ma jitum bihi sixru inna allaha sa yubtiluhu inna allaha la yuslihu amala almufsidin boroom xam-xam yi wax nañu ni fépp foo xamante ni bi liggéey bu bon ma nga fa wala fépp foo xam ni xam nga ni fii suul nañ fi liggéey bu bon ak liggéey bu bon ba na mu munta doon moo xam xam-xamu zulmaani yu la moo xam xam-xam bu mu munta doon xam-xam bu ñuul ak lu mu munta doon ñu suul ko si bërëb ba bërëb boobu mënatu la avancer wala ñu def la ko yow si sa bopp ba yow gisatoo sa bopp mënatoo avancer si benn côté nee na boo ko bindee moom ak fatiha maanaam fatiha nga bind aaya boo bind aaya boo daaneel nga bind qaala Muusaa ma jitum bihi sixru inna allaha sa yubtiluhu inna allaha la yuslihu amala al mufsidina nga bind ko mu ànd ak li nga xamante ni bi mooy fatiha su ko defee nga def ko si ndox boo ko defee si ndox boole ko ak juróom-ñeenti xeer yu weex yu ñu tàngal jër ba mu tàng nga boole ko ak ndox maanaam nga dugal ko si biir ndox ma siw ko si place bi nga xamante ne bi liggéey bu bon ma nga fa nga daal ko fay siw ne na lépp loo xamante ne bi liggéey la woon bu bon moo xam loola dem gàllankoor ak lu mu mënta doon lu nekkoon sa place ba koroog dina dañ dina toj te lépp luñ fa sulati mu yàqu kon loolu alquran la fatiha ngay bind aaya boo daaneel nga bind qaala Muusaa ma jitum bihi sixru inna allaha sa yubtiluhu inna allaha la yuslihu amala al mufsidina boole ko ak juróom-ñeenti xeer yu weex nga tàngal ko boole ko ak gàllaaj ga def si ndox siñ ko si place boo xam ni njort nga ni fii liggéey bu bon mi ngi fi nee na boo ko defee bépp liggéey bu bon bu fa nekkoon ak liggéey ba nu mu munta yàgge ak lu mu munta doon dina toj si kàttanu yàlla te lépp loo pertoon si ginnaaw rek suñu borom dina la ko dabaatal si kanam kon loolu mooy yóbbalu bas bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu